أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موقف من هذه السنة النبوية من الدنيا بالنسية سين بسن وشوي يم يعني الجم ساك فيهم تعملي نيو كلفي نيو برام خم خم يكتين حنا يونيك جير كرقي ci waccé sen dou sam solo ma sha Allah ni ngi ya burr subhanahu wa ta'ala mu jammal ñu ñepp yok sen xam xam wëral li sha Allah di ñaanal sunu sang sunu sopp bobu ci sida Fatima no ci nak sallam yi ci fa bu ba di ya ci tam sida amane mi nga xamne bobu li ci ñi jappata bayiwul ma sha Allah sunu yalla barkel ko sunu yalla yok ko xamam sunu yalla yankal taxaway ma sha Allah ni solo non ñu ngi nuyu wa kër gi yëpp di wax ne alhamdulillah ne suñu moo ñu mayat fekk yi itam ak tan buñu ma taxawaat émission bi xam ne moo fi tax vendre di ñu émission dénkan ci yeegu fay tey nag génn bu tuuti ma sha Allah di am gan gu tedd gan gu ma sha Allah mom lañu wara andal tay ci ni ci son tay fay ne ci moy ci soppé ñu xarit ma sha Allah sayyida maryama may ga ma sha Allah ta maya ñu ñu wax ahlan wa sahlan wa marhaban biki ma sha Allah mo ngi tam ngi bay waram bu baaxa baaxa baax ci lan denkane bi nga xamanteni mo ngi gune sa jour ni ngi toge ci biir kër gi ni gëflante ci biir kër gi bayu ñu benn yoon masha Allah mu ngi liggéey bu baax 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 di ñu tette itam kon na Mariama may la ci may wax ne ak lañu soxla wu marxat ñu dëgg di ñaan bu subhanahu wa ta'ala mu wëral baat bi bokk xam xam bi barkel la barkel say njaboot masha Allah am na solo lool ni ñu koy dikkale. Assalamu alaykum wa rahmatullah wa groupe bi ziar na ñepp di ñaan ak ñepp jamm te diko sapp ci yeen. Man la soxna Mariama Mayga, ma ngi jël sama nuyo nak takko ci loxo Umu Khayri mom mi ma dalal ci kër gu sell gi ma sha Allah di ñaan ak ñepp jamm di ñaanal soxna Fatima lo yalla nako borom bi subhanahu wa ta'ala gëna doli sifa yalla may ko tan may ko mbolum ci nit yalla bu sent de di ñaanal képp ku nekk groupe bi yàlla defal la tawfiq defal la sutura àdduna ak alaxira musal la ci musiba ak bala barkel sa dund barkel sa dund njaboot ak la ci yoonu siraatal mustaqima bala bi ci dëgg bi di yegg si ñu nag mbuli mu jullit di leen naan seen mbokku Mariama Mayga la rek soxna Umu Khayri dalaloon ko tey ci kër gu sell gi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Soxna Mariama Mayga macha Allah ñu ngi wax ne allahuma amin si ñaan yi yalla yalla bo ñaan ñun ñep di am lekk ak content andi la fi ci kër gi nga xamni jang ak jang la moko taxaj ñu borom xam xam nga xamni ñoo fi nekk ci wa ci sun ci am solo yi masha Allah comme ñu ko xamé rek da ka na tam na ko tak ban ci ci leen di ñi and ak mom ñu so leen ka ni ñu def ci ci jang masha Allah ko magu ko am solo ko xamanteni mu jax ko fay di ñu won yoon ni masha Allah ñu yalla yalla barke sa dundu yalla yalla wëral barke xam xam bi am dig sa konta do ngi tagi ñu ni batay rek duñu genn ci ci ndax yiri yi ci ni nga xam ne moom la ñu wara kon ci mbedd bi ci biir kër gi lañuy ci dune wala ci biir kër gi lañuy di foté ba tax na nak duñu mësa bàyyi boxoon ñun naka lañuy xal di toggee ci biir kër gi naka lañuy xal di waxante ci biir kër gi ndax kat biir kër gi ci lépp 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 lu sotti foofu lañ ko mën defaree wala foofu lañ ko mën a jubbantee ba mu nekk loo xamante ne macha Allah ba tax na tey sayda Mariama Mayga ñu ngi wax ne macha Allah tey dax ñuy andi tomb boo xamante ne muy ñaari way dencen ci yi nga xamante ne ñoo nekk suñu biir kër ba pare di lan di tomboo na yaa dañ may fas bu ndaw ndaw nàbbili ko daal war na ñu daan fàttalante rek insha Allah sayda Mariama Mayga ñu ngi lay laaj ñaar yi nga xamante ne ñoo nekk seen biir kër nag naka lañu war a toogee wala
lan muy fay ba far insha Allah ba la ñu dug fofu alaykum salaam wa rahmatullah fatma mu khairi ziar na la di am dekk lol ci dalal ñu ma dalal ci kër gu ci sel gi ma sha Allah di ziar kep ku fi nek dina na ma sha Allah question mi na poser amna solo muy ñaari way dencante yi tongo day lo xamni nak du lu jaadu te day lo xamni day rusal mbeugel tax defa na ñaar nit yu bëggante buñu démé ba tollu ci étape bi nga xamni dañuy tongo borom kër té bopam soxna té bopam fofu mbeugel dootu fa mëna am même bu fa mbeugel amé dootul doon 100% mbeugel ndax ñaar ñi bëggante tout temps buñu jappanté rek tongo ak xulo mënta ñakk ci sey mais bu mu rombu sax ben fan ndax waxtan rek mom moy defal la tay soxna ci bu la defé lo xamné nakarina la yow mi borom kërëm togal waxtan ak mom soxna ci bi nga ma def neexuma ngeen waxtan am buntu soxna ci tamit bu borom kërëm amé lu ko nakari ci borom kërëm mom soxna ci tamit war na mëna taaj borom kërëm wax ak mom ma sha Allah amayam amna solo lo di jakk ndax wa ñu def taxaw def lu tuti soxna Mariam may def tay ñu bu ñu bëggona xam lan moy dundal bëggel lan nga ñu mëna expliquer ni ñun buñ ci taxaw wala buñ ko défé bëggel di na dund am dé té benen bi ñi tam ndax borom kër itam war na jël ci lu téf yéru ko rek ba problème sa bu amé soxna ci du ñëmé taxaw mo xam mu toñ ko mo xam borom kër gi toñ mo xam soxna ci toñ bu ñëmé taxaw wax ndax lan ba ci tébb bi nga xamné mom lañu def ndax borom kër war na togué non ci bi kërëm am dé inshallah ma sha Allah sayda umu khairu li ndug dundal la mbeugël ma sha Allah bari na mais premier bi ngay wax rek moy respect lepp parce que mo ko lam ci mbeugël gis nga mbeugël bu pare respect amu mbeugël da du nat soxna ci daara def borom kër gi kër bi war ci mom borom kër gi tamit jox soxna ci kër bi war ci mom mbeugël lu koy dundal yermanda ci la bok yeram ta soxna soxna ci yeram borom kërëm doylo sa soxna soxna ci doylo borom kërëm ngeen doon ay xeex doon ay complice di takdiré umu xari li dundal mbeugël bok na ci ngeen doon ben baña rero ba kenn ku ne rek sa morom rek bu nekké ci nakar jaru sama la koy wax bo xolé apparence ba di ng ko xam li dundam mbeugël bolé na ci bok na ci wax ju neex di wax fa soxna wax ju neex soxna ci tamit di wax borom kërëm wax ju neex ngeen di bokku def bokku dind comme xatchan do dorando lol yep day nek lo xamni day dundal mbeugël kenn ku neen am ci sa morom sutura am ci sa morom sutura wan ko ni man yaw rek la bëgg wan ko ni man yaay sama cheikh bu goor cheikh bu wan soxna borom kër gi wan soxna ci yaay sama cheikh bu digge ma sha Allah bu ko defé nak mbeugël gi day daal di neex kër gi nat ndax ay nit buñu respecté ku ne bo joxe sa morom respect ngen meuna comprendante nga meuna comprendre sa borom ko sa borom keur comprendre jam rey dal di dik ma sha Allah sayda mu xair deuxième parti muy ba xam borom keur warna meuna yenn ci liste borom keur moy kilifa keur gi moy def moy dindi soxna ci warna meuna xamni ki moy sama kilifa jox ko keur njabot bi xamni ki ye kilifa keur gi jox ko keur ne warul tax ci sa cer gi tamit jël clipté ci yenu ko ndax bo yene clipté dina dem ba sa soxna dootu la ñene fañ jabo tamit dinañ def naka tudul nonu wala ñu am yenn jikko yi soxna ci dila ko ñene egge da dila ko wax ndax yenu nga clipté luma wax moy am di jaay tang xol té en général nak mu xeyre borom kër yi ñu jaan clipté ci yépp ci nakari dara seen biir kër yi buñu génné ci biti doolé nawta ndax buñu nekké ci biti taf régi ñi nekké seen biir kër buñu duggé ci mbédd bi buñu duggé seen kër doone jàndé té loolu da dul sax seen bu baax ci julit bu goor dafa na julit bu goor da nga wara nekk sa kër lo doon ci liko kilifa sa place kilifa bo yëngu ñu xamni kilifa bi yëngu na né du tétanit nak ngay kap ak sa njaboot
di waxtaan ak sa soxna ngeen di bëre di doo dàcce njaboot gi yenn saay sax seeni xol di dëg ñuy ree mais papa joo xam ne boo nekkee sa kër maay kilifa amul waxtaan ak doom amul waxtaan ak jabar su jabar waxee nga yuuxu fi sa doom sa dina am lu nekk si moom mu bëgg la koo wax muy doom bu góor ak doom bu jigéen tant que yaa ngi yenn kilifteef da la koy ragal a yeggee. Masha'Allah, na Mariam may wax ci sa ci ndax xeyla ci sa premier point bi am na solo deuxième point bi am na solo li nga xam ne noonu ñuy suuxatee bëggee kon am na solo lool bàyyi leen ci xel am na ñoo xam ne peut être xamuñu ko am na ñoo xam ne xamoon nañ ko mais des fois xëy na parte moo leen di jàpp wala leen moo leen di jàpp bu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax am na solo lool deuxième bi tam tazali kon nañu wàccee suñu bopp. Nga xam ne yenn tamit foog loolu laa yu sax mi nga xam ne moom lañ doon roy dafa wàccee woon boppam mais am na góor yoo xam ne dañoo gis ba mel ni subhanallah ndax lan sax ak seen jabar sax siñaane nañ ko te tey jii bu ñu génnee nekk seen daraw jabar lan moo gën a ñaaw loolu sa Mariama. Beneen bi itam ñu bëgg laa laaj macha allah ndax ñaari way dencante sa Mariama war nañoo tongoo man daal loolu nekk na loo xam ne yéem na ma lool te man nag dama kaa gis fekku ñu koy dund mu dund ak ñoom ay quelque at ñu koy dund affaire bi yemm ndax loolu war na itam diggante ñaari way dencee te ñaari way dencantu tamit ata Mariama. Waaw macha allah Umu Xayre ñaari waay dencante tongoo mun na faa bañ a am donte sax mun ta ñàkk ndax bañ ak làmmiñ ñoo dëkk bañ su màttee làmmiñ day dagg te du tee làmmiñ day def ci biir génnin ñaari waaye dencante yàlla boole na leen ba pare nañu rafetal lépp muy wàll ku góor ki ku jigéen ki ndax ginnaaw dee jàcce tey borom kër gi bu nekkee di tongu jabaram di ko mettital ndax koo tongu ku ne mettital nga ko ndax jullit sax waroo mën a tongu sa moroomu jullit ñetti fan rawatina nag tongu sa soxna mbaa soxna si tongu borom këram ginnaaw dee jàcce ndax nit ñi kenn amatul loo gudd fan daal bareetut yàlla nañu yàlla may guddu fan ñu nag mboolem jullit tey tongo rey loo xam ne daa rafetul day wàññi mbëggeel day dammat mbëggeel ndax tey jii bu doon bëggoon nga sa borom kër 100% ñaari fan ñett ngeen xuloo ñaari fan ñett ngeen tongoo mun ngeen tongoo ay weer du ngeen wax tongoo ñaari semaine du ngeen wax day dem ba day ruusal mbëggeel bi muy ku góor ci nag muy ku jigéen ki te tongoo bu xasee am ci diggante ñaari waay dencante rek iblis dafay am yoon iblis day am yoon seen diggante boobaa nag kenn ku ne nag sa xel du la jox lu baax ci sa morom day dem daal ba ruusal mbëggeel te tongoo ju bari ci sa itam mun na dem ba indi nag divorce yàlla nañ ci yàlla musal. Masha allah tata Mariama am na solo lool yàlla yàlla fay yiif yàlla yàlla barkeel ah man tam di jàpp naa si nga xam ne da nga tëb bunt kër yëpp dem ci moom nga ne yow ah xëy naa war ngeen gisnante ne neen moo xamante ne macha allah day yëpu tongoo ba tax na itam tata Mariama gis naa lu ma jaaxal ma bëgg nga leeral na ci tuuti comme si nga tongu sa soxna ba pare génn ci biti di apprécier soon jàmbur wala di waxtaan ak ay soxna jàmbur ndax loolu itam war na borom kër tamit macha allah soxna Zahra sax ñu ngi lay waxal ne ahlan wa sahlan wa marhaban biki. Waaw macha allah say doom mu xeyri loolu góor bu ko def moo ko tey xam na li ko ci xaar bu dee jàng na diine bi xam li boroomam subhanahu wa taala wax jàngal quran buñ ko fayee sax def loxoom càmmooy oor def loxo nday jooram jama du apprécier soxna jàmbur ndax xam na li ci borom di wax waxuma na ku xam mais ku xamul tamit bu ko defee mu ngi def lu dul yoon parfois ñu si góor boo xam ne jabaram day solu ba mel ni rab du ko apprécier bu solon jeesneer sol jippi sol prode autoris lu munti sol du ko apprécier te bu génnee dem kër xaritam soxnaay xaritam pinte mu ne ko waa séeri nii nga def ah séeri bi nga def rafet na te yow sa bosa ngi kër ga leew la nag da génnee sa alal takk ko muy sa soxna ngeeni ko sa kër bu solon sax jamaa doo ko ni jekk na pour lan heure boo ko waxee soxna jàmbur am nga baakaar te am na ci borom kër yoo xam ne Umu Xayri même bu seen jabar toggee duñu wax neex na bu yëpp yi doon neex ba mel ni lem duñu wax neex na mais buñ demee seen kër copain waa chéri yow li nga ginaar yaa ko tey ay yow sa ceeb di saf na waa di yëta sama waaji di yëngu waa yow li nga ceeb saf na
dafa jabar bu la togalon sa jileem ak nakati ay domam doko apprécier bala ngay apprécier jabaru jambur apprécier sa jabar ba pare ndax mo la lew السلام عليكم ورحمة الله ومن هذه سنة النبوية من الانجواغ لين أنا لين جنبوا باح ساقوا قصيين دي لين تيجلوا دي لين تيجلوا باح ما شاء الله دي واحدة تطا مريامة كتورت دي مينا لبري أم الحير مينا أكبولين كوحم نركة دباني أكتوكيو من لين تيجي عارف ورو ما شاء الله عليكم السلام ورحمة الله وبركاته زهرة صيحية در الجن ما شاء الله دي واحدة تطا مريامة لين وحمد صلى الله ko min ahli ngox amna ko dox mais agraal ni gis nañu dañuy jëni ci biti di apprécier yeneen soxna moy li xam na dañuy songu ak tax nay atra mariama lo tam nitéré keur ni mu xatte waxatu man ak biir neeg nak yeen ñaar ñen atam nekk ci biir neeg bi ñet at na bokk ci benn lo ngeen ni songu lolu ñaaw na de subhanallah kon nak won nañ ci baye fal bu baaxa baax te xamne adna amul adna abul solo ndax comme ko yeen tib sallallahu alayhi wasallam nañ ñi roy comme ñu ko waxe sank war nañu xol ni ñi doxale war nañu xol ni ciñ ci asuñu soxna yi mais loolu bari na non legi ta mariam lan ngay wax goor yi nga xamne dañuy songu sun soxna yi insha allah ma sha allah emission bi am na solo ta mariam sama question ak yow rek man lan moy waral li nga xamantene nak moy ñaari way dencante yi daldi songo parce que dia sangé ci goor go xamanteni da fay méré soxna kenn do xam tamit lan mo koy waral ñu bëggon da nga léralé ñu tuti yeen point la jigen di def yo xamanteni défa borom kërëm def ko ci méré bu mu indi songo da inshallah bu ko défé jigen ñu mu nitu ko inshallah ma sha Allah sayda zahra jigen ñu parfois goor ñu bari seen songo nak seen jabar ñoo dun ci pouf da tay exemple fekka ta borom ko dala tere ay xarit da deugar bop top xarit yoy exemple wala waxtu julli bi respecté woko mu tere la ba sonu mu na bu ko nexé tonku la ci bopam pour nga meuna yaru wala yow do deg ay waxam da xamna jigen yo xam duñ deg seen waxu jëkkal rek seen borom keur day wax mu dugg ci nopp nday jor bi beut yena tamoy di jenn jigen deug ñu dikkel sa borom keur tekk ay cadeau ndax tay budé sa borom kër fum la yamalé nango fa yam budé goor la bo xamné bëggul nit ñi diko dégg muy ciow bëggul nit ñi diko tégg muy yarant ak soxna ah lam ñu mën moy té bopam rek la bopam ci soxna ci né jigen ñi li ñuy def pour borom kër yi di leen tongu zahra bari na ndax ñun ñepp ay jigen lañu kenn matul né lamay wax rek goor ñi ñoo ñuy yërem comprendre ñu nak ta yalla ta xamni rek ñun ñoo leen jural seen jappot ma sha Allah may ko may ta amna solo ma sha Allah ginaaw rek bu ñu xamé li nga xamantene moy waral nak Congo di am ñu bëggoon tamit xam li nga xamantene rek mom la mëna jur Congo ak sa borom kër wala Congo ak sa soxna lan la mëna jur dal ci biir kër gi insha Allah ma sha Allah Zahra digeen ju baax Congo borom kër nak songo ba yag lol bëgg mu jeex ma waccel bopam soufel bopam ndax borom kërëm moy sangam sang dañ koy tardi sang dañ koy dox gëddam sang dañ koy magal ba mu mag da ci neex waaw bu guddé na nga baye soufel dar ko habibi sama aljanna bayu xalé yi sama sang bi bal ma ak ku ci sa ñaari bëttu oom ma fekk nak da jënd sa dëna ci ci bu baax mba sa parfum bu neex mba nga jënd sa kaani jënd sa alquran kaani jox ko jéggelé ko tay bakkar tukk ci tay ñaari bëttu oom guddi gi nak neex wax ji egg do fa ko mo ma sha Allah may ga may ga mo ko ma sha Allah ya ne yalla fay yu ya ne yalla barke ay ñu ñëwaat rek nak di laaj ci jigen bu baax bi nga xamantene songo na ak borom kërëm waaye bëgg na songo dal di jeex seen digante ñoom ñaar naka la wara def dal insha allah wa dara ma sha allah songo mën na jur lu bari songo neena leen mën na dem ba indi mbeugël bu ruus te mbeugël nak bu ruuté nobel amatu fa mën na nekk cause indi divorce indi takaliko
songo ray lo xamni da dulli jaadu sax ab dulli ci ko def sax julli ci bopom jaadu ngay songo sa morom julli rawati na nak sa borom ko mba ko soxna ndax mata di yeesu wul lolou na ñaar ñi sey dal kenn moy tane morom ba soxna ci sultan mom mo wara soufel bopom mom mo wara waccel bopom ndax bu bëggee jëm njabot bu baax ci ko borom kërëm mën ci defit nako wanaasu muñ ko ndax tongo legi fek ci debbi bi lay tambal bu ngeen doone set ñaari weer ñett weer at ñaak fay da yoy na fa lay commencé ay mero ay tongo mais bu fekke ni kenn mere na morom man keneen ko won ko ni man xawma mero buguma mero buma mere damay xat soxna ci won dekk gi buma mere damay xat buma mere damay dof wala borom keur gi won soxna ci man buguma nga di ma mere lool du luma gëna gi tay dem ba deggo lepp da lo gis rek pour éviter tongo bu wax ané rek nañ tok waxtan nañ tok waxtan sotante xalat ma sha Allah ta mariyam amna solo lo gis ak la xair gis soxna ko ta fay ma sha Allah ci na amna solo ni yalla tay ni ko xor yar na ko fi amna solo nañ ci baye xel bu baaxa baax ndax kenn matul kenn ni wax ne man xamna lepp wala man na lepp dedet da ngay xam ni sama rom xam ni defé bo do waxtane rek wéccinte ay xalaat rek solution da di am mo tax tay bi ni ma sha Allah ñu and ak suñu yoy ci xari suñu magu bop ba Mariama ak soxna Zahra bay ma tax ma sha Allah am na solo lol ñu ko ñal ni Yalla fay yi ba tax na nañ ci baye xel itam comme niko ta Mariama waxé rek da xamni neen bu ngeen defé suñu erreur su fekke ne borom te yi dem na ba kurdu ñu xam ne carrément ñu ko ñu def erreur ñu mën na nangu suñu erreur mais tay ji ni da ngay gis nit mu def erreur dara nga wax ko mu lank dal lan di ñor de lan tongo téré dina xam ni li la wala la la xana mu nekk ngir mu ñu Rama Rala Sayyida Umu Khawri goor bi tongo soxna am da di dëgg da di yoon na farata ko sax ci ñaari way dencante and su amé dañuy tanante yow goor ni tak soxna ñun digeen ni matuñu ci bêtise lañuy dëkk ci def erreur lañuy dëkk ci def lo xamni du yoon ci lañu dëkk ne suñuy borom kër ñoo ñu wara mu ñëw ndax lam ay digeen lañu suñuy xol matul kon borom kër gi tout temps war na mëna dawal yermandé dawal comprendre soxna lu mu def lu dul yoon wala nga koy tongu bayil ba suuf fet yaag mom ak yalla waxtaan ak mom ah sama chéri li nga def sank sama habibati tay am nga no doxale buguma lolu wala fani gis na ci yow comportement bo xamni baaxul man buguma lolu man dama bëgg ñuy and doon ben ndax dama la bëgg motama takale indi la kon amna yenn comportement yi buguma gis na gor saay wax ak mom dikay yedd wallahi dama baye na bo jele gor na bëgg def ak mom doole doole irak irak bu yagge day net kon tout temps ni ñi gor ni di jéggal ñun digeen ni di ñu baal ak rek di japp ni ñun dañoo matali ñom ñoo ñu matali di gëm nak di teddelu ci suñu erreur yi ñi rek di ñu jéggal nak ta yalla rek tax bepp goor bu fekke sa soxna def na lu yoon nga tacc ko waxtaan ak mom ngeen deggo doon ben rek tongo du am ok ma ngi jéggali ko ana ci son day jékki jékki rek bañ sama ko tax wa tay ma ngi jéggali ci vocal yi xey ak suñu ma sha Allah may da may da am na solo lol tata Mariama na solo ni ñew na tay ci tamit goor ni tata Mariama do fa goor tamit da ngay gis ñu xamanteni tongo da fay am mais ku goor ki boko ballo wala nga djeglu ko dula tontu wala nangam sangam day nan ci ni dara sen top non japp jamuram ndax lolu tamit man na tax songo bi nga xamne tane mo dugg sen digante yeen na dal di gawa jeex dal amna goor ño xamne moy lolu ni man lañ len sen xol yi tay na wa za ma sha Allah soxna Zainab lolu day lo xamne lu ñaaw la jullit fa du ko def ndax neena la nit lo deugar deugar sa xol bu deugaron ba melni xeer
ta morom julit ubbi gemnam ni la balma ak balma ak ta yalla tax la japp war nga ko meuna gay ne lol day lo xamni lu ñaaw la te ab julit bu goor tay roy yunus sallallahu alayhi wa sallam waru jekle te non ak soxna ndax lo muñti def dala fa soxna balo dang ko wara bal ak ma sha Allah ndax ya ko jele keur baye jele ko keur ndayam indi ko sa keur fofu manke wu fa lek manke wu fa na ne sey day jam yalla te borom keur ak soxna ñaari père lañu ñuy motalante kon soxna koku ñeen deme ba yalla suñu borom dogal ay tongo di am sen digeenté muy lu ñaaw lo xamni nak baaxu ci neegu sey wolbeutiko nak ñew tuub jéggelu ka bañ ko jéggal ak julit nak deug deug nak julit goor deug deug du doxale non nak soxna ma sha Allah amna solo yalla yalla barkel benen question bi rek moy amna soxna yo xamantene buñu jotté seen borom kër xam nga jotté mom dé xa du mëna ñak waye dañ koy réyal buñu xeyé ci kër bi di dang dang yi commencé door xalé yéek yoy nonu est ce jigen tamit bo jotté ak sa borom kër ndax war nga def yenn façon yi bokku len gis rek xam nañ li ñaar li mom amna li ñu jotté wala amna li ñu waxanté daal wa da lo ci jappé sa la bok ak ñak xam adina ak ñak futural sa bok ndax ko jappante ak borom kër borom be bontal borom be furnatal ah bo xeye dikere ñet tay doom na dañu am jamm nga teedi door fi di saga fi na lo mata di la ak jappé sa ndax ku ma degg mën na jappante ak borom kërëm bañu jubo waat ñu ndaxum du ko yé rawat na sa kër gamu ne ñam na jigeen ñoo xamne bu xulé seen borom kër rek dañ koy manifest dañ koy manifest am doone buñ doon waxtane sa xataay ro waji dug lañ na sa daw nopi doomu adam yaa sutural sa bop nit ñi man la sutural ma sha Allah amna solo bu ko defé dañuy ci ci pass de insha Allah mbokk yi dal di ñoo kon mbokk yi nga xamne ko ne yé no ci leen direct di ñu dégg man ngay na dug pass de seen session insha Allah ja jafal nañ may dama yé ko baax inshallah wala soxna zahra soxna mo xeyru émission li neexna ñi denk ñaari way denkantay mo soxna suñu borom kër gi ñi mu ñalante yermande lu mu la rek jaama da fay daari am nak kenn ku na di am yermande ci sa morom am respect ci sa morom am xofet ci sa morom ndax sey net na metul sey boko bëggé metta rek tay daal di metti lool nak diis jamm ci yow ne sey boko oyo faade japp ni li lu war la ci man ma def ko te dama koy def tay yalla rek tax ay oyo nak ci yow soxna yi di jox seeni borom kër rek di baña tongu seeni borom kër di baña tay seeni bok seen borom kër ndax jamana gi bari na fi goor ñu bari lañ koy jambat te jigeen ñu ñoo koy def amna jigeen am sen borom keur buñu len méré rek dañuy daari té sen bok ci téré sen borom keur téni bok muy do xamné du bonobam la kuka ci def ko na la kay dañ doy def kon jigeen ñi nañu muñal suñu borom keur yi tan nañu yërem soxna yi keur gi mëna neex kon assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh mbokk group bi ñu leen di nuyu bu baax ba di ñu ciya den ko sen waccu way leen ñaanal jamm te diko sakku fi yeen ma sha Allah di jaajëfal bu baaxa baaxa baax ñu soppé bi nga xamné moom lañu dalaloon tey bi ni muy soxna Mariama Mayga ma sha Allah li ñu fàtte itam ñu mbokk bi ñu fekk ci suñu xarit ci doomu dañ muy Zahra Fay ma sha Allah ndax suñu question moom dafa naqari lool sax pour ñu envoyé vocal wa ñëw téléphone bi ko problème la ya ma sha Allah ñu leen di jaajëfal bu baax baax leen ñaanul subhanahu wa ta'ala ñu yokku leen ma sha Allah defal leen ci seen mois bi na xasanaat ci wéccin taxalaat li nga xamanteni moom ngeen def ñu tey gii nii ñu bari jàngaat ci pour ñeeb ci man nii ndax dégg naa ci kàddu yoo xamanteni ma sha Allah am na solo lool kon yéen samay mbokk jigéen yéen samay mbokk góor nañ bàyyi xel ne tongoo amul benn njëriñ nañ neexal suñu dund dudu no stress ma sha Allah gina bi ñuy jiitale yàlla bu subhanahu wa ta'ala lépp li ñuy def dañoo war a sell liggéen bi xam ne
def ci nañu ñu tudd ngeenaayo loxo yi ndey jox ñi kessene pour war nañu baye xel bu baaxa baax ci bes koku ñu am nañu def ci ak content lool wallahi ci jetaay bi nga xamne mom lañu amal tay bi ci biir teew keppam bi ma sha Allah di gëna ci sant ñu def ci ak ñu content rek ci ñu ñaari gan yoyu ni na Mariama Mayda ak Zahra tay Masha'Allah ñoom itam ñu ngi bay seen wal bu baaxa baaxa baax ci ni ñi toge ci neegu sey yu ak wa deug Masha'Allah dal yalla yalla tay yi defal ci mizan fasanat Masha'Allah yalla barkine barke sun jabot gëna ñu ci bari ak seen borom teeri Masha'Allah seen xam xam bu sel bi nga xamne mom lañ ci wacce yalla ko yalla barke ak kepp ko xamne tab ñu sa nopp yalla yalla defal la dekk tok defal ni dekk tok masha allah ñaarel bi aussi tongo mom buñu gis ci gëna bari li ñuy gis moy day yaq tongo mom ku defar day yaq parce que ay nit leen bu fekke nekku la ñaar way dencent sax nga nek ko xamantene dekkale ak dekkale rek su tongo amé da ngay gis xol yi sax du dañuy gëna jax jax té lool duggal shaytan seen digënté la té duggal shaytan seen digënté ñepp xam na shaytan mom mu kon lool dañuy ñu éviter la lool mom nekku li gën ci neegu sey ñaarel bi aussi lu melna jaru lan moko waral di indi ak lu meunti am digeen mom mom lañuy tamo ci mom mu oyof nga oyof tollu ni mbaxane ko ni ngay waxe nga boole ko nga tey dafa baax ci doomu adama ndax neenañ tey ci ndox lañ koy sento mais ci nit lañ ko gëna bëgge doomu adama da ngay tey tey dafa baax ndax su fekkante ne yalla dogal na tey di ngay tey ak dal di ngay dal ak tamit da yokku ci kadim nga am yar ndax lool dafa am solo nit ci so yarulé do mëna oyof nek fo nga yar yar dafa baax ndax yar mo lay indi nga gis max nga jom ko wax dara wala nga ruska wax dara kon bo xolé sa kilifa lu melna sa borom keur muy sa sang comme niko Mariama Mayga waxe muy sa sang dafa am seri yu bari yo koy jox ba tax na yow do xol ak mom diro mbag do xol ak mom bu soobe yalla budé man lay xaar tay mu dé budé day xaar man ma ñew sukkal ko ramal ko day dé da ngay sonal sa bop wala da ngay nax sa bop ko wala tamit yow mu yar dafa manki ci yow da bu fekkante da ko am yar deug nga lo meuna jotté ak sa borom keur comme dañuy wax nit ku nekk yor nga say ngalaj jigen bu bëgg sey nak la wax ak ku xam dan moy sey goor gu nekk tamit bu fekke sey da la sal ba nga sey xam nga nuñuy sey ku nekk yor nga say ngalaj ndax dañ ñi ñaari ni suñu nekkante ci biir nit suñu bëgge sekk dara ñoo xam na ñen buntu lañuy jaar kon japp na la yow muy ko goor muy ko jigen so fekke ak sa borom keur problème wala yow ko jigen ko goor ci na fekk ak sa soxna problème pour ban war nañ ko mëna war ngeen ko mëna régler yeen seen biir ak seen façon ba ciow bu jik mais néro ay jett fam ñent fam nan la neeg bu mëna neexé té neeg bo xamantene dañ ko wara neexal neeg bo xamantene comme niñ ko waxé dañ ko wara wacce ba mu nekk zéro neeg bo xamantene dañ ko wara natal ba mu naat neeg bo xamantene dañ ko wara suuxat ba nga xamantene dar lu leex lu lax dafa am ay seul zéro rek lañ ko wara gis neeg bo xamantene dañ ko wara gis tak jour muy rouge ndax lan ndax suuxat seen bëggeel mais bu fekkante ne lan lañ tay gis ku tëdd woné ginnaw mu nekk mbir mu ñaaw mu nekk mbir mo xamantene dafa fa ci gis ci ngeen nekk ci ak ñepp xam na yeen da ngay joxe ndax ku nekk sa kanam yaanku xoxal ba mu fat ndax da nga nan ko man duma ko may dara dama japp ne yow ku jigen suñu demee ba tollu ci état bobu yow yaa wara fexe ba loolu du am te nit ki tamit kenn du ko xole ñàkk mooy nit ki fu mu toll rek ngay wax nit ki tamit foog ngay jéggale di jéllee ndax borom bi moom mooy ki ñu gën moom mooy ki ñu sàq moom mooy ki ñu fi indi te moom day jéggale di jéllale ak am kooku moo mën a jéggale di jéllale ba sax maanaam ñaar yi nga xamante ni da ngeen a dencante ndax bu fekkente ne dencante am na jéggalante leen ngeen jéllalante ndax bu fekkente ne yow maa ngi def dara nekkul lépp la ñuy wax mais boo ne nit ki fot bu mu def nga wax lépp lu mu wax doo ko may dara loolu bu amee rek chaque jour di jote ngeen di def chaque jour da ngeen di jote mais tamit ku tekk si yéen na xam lan la war a def da nit ki tamit dañ ñaan kenn du ko buux ba mu egg si mur bi rawatina nag bu nekkee mur gis ko bëkku see ma bu ko see ra ritare nag loolu tamit dafay nekki comme moom du wax rek man lu ma neex def loolu ko amul sel moo koy def da nit ki dañuy kenn du la may lépp nga jël lépp waaw ñu wax macha allah umul xay ñu gis tay ngeen laaj ci ay point yu am solo mooy lan mooy waral des fois tongoo si biir néegu sëy yi waaw ma gis kane li jiitu sax mooy tongoo moom dafa nekkoon mbir boo xamante ne daf koy rafetlu si biir sëy waaw dañ ko rafetlu wul si biir sëy
donte nak peut-être comme liñuy wax jotté tamit mënta ñak ndax amna ko suñu fi sank ci biir groupe bi jotté mënta ñak ndax dañ né des fois jotté ci ci négu sey taxala fi mais suñu né taxala fi wax ñu ëppal fi waaw ndax dañ né ci minut mën nako safal ba mu sax fekk do ëppal waaw ci minut mën nako safal ba mu neex fekk du ëpp ndax bu ëppé ndax yalla sax bëggul ëpp lu nekk ci addu dañ ci digg doomu rawati na nak li nga xamantene mom moy ay jotté ay tongo ak ñaaru déné nonu ndax dama né sey sey ni ñun dañuy yébé kané dafa metti aha sey dafa metti loolu suñu yaay diñ wax ék tamit sax dëgg la amna lu ci metti waana tamit mën nañ ko neexal wa mën nañ xexé ba metti bi ci digg doomu waye li ci gëna bëri mën na neex ndax nak ñaari nit suñu nekkanté té bu fekkenté né liko lal moko lal muy mbeugël té fekkenté né mbeugël bi jëm ni yalla rek mo tax comme li ñuy wax mbeugël nak dafa wara sincère ndax buñu né mbeugël nek mbeugël ko xamné da fay bëggënt ndax en général da ngay gis couple yo xamantene dalay leer nañu bu fekkante ne nenañ bëggante nañ ko da fay melni bëggante bi da fay sincère ndax bu fekkante ne comme li olof di wax ku mi sa wax yat la ndax dañ ni ay nit ci nekkante ku nekk da nga war xam lan nga mom nga jël ko li nga mom nga bayyi ndax tani nak nit mëno ngay jël ci nit ci li nga xamantene mom moko lolu da ngay sonu rek te boba histoire tamit moy bari te amana sa ajuri faji motax nak sey dañ koy jang sey dañ koy jang wala nga gëstu ci ko lolu moy li normal waaw ndax boko defulé da ngay yootulo momu te bu boba da ngay son da fay melna tay melale jigéen gi nga xamantene dafa bëgg waat ci yalla né man duma wujjé kokku day yootulo momu ndax bo yootulo rek yootugalo momu ndax yow yaay kan ba yow nga né do wujjé lool tay bo né boko nekké jigéen nga gëstu bu baax nga xol bu baax ay xamna man ni sax limay xëccul momu mako loolu kon da fay indi ay mbir yo xamantene ak genre ak genre yeneen ak yeneen yu mel nonu da fay indi mbir bo xamantene wala man sama borom ko du wax ak benn jigéen ah tay mën na wax ak ay jigéen né yeen jigéen lay waxal ak tamit lan la soxla ko jigéen kok ak lan mo nek jigéen téem ak jigéen kok batu mom du wax ak benn jigéen lo tamit déjà day indi ay mbir moy comme ni ma la def ay yeen siranga yu upp yi loolu yotulo momul la assalamu alaykum wa barakatuh wa من هذه السنة النبوية من الجنة للنساء الزياء من بالأق درين بالأق درين على الجام بكتاك في المباحة باحة بجيل المباحة باحة في رابي في المساعد ما قدنا في النور في سنجير أي ما يجيل المباحة بجيل ما يسيبه أنا تابي لما يعلم أطوه تابرك الله تابرك لما يعلم أطوه أنا يجيل المباحة باحة di ko dile bu baakha baax and bima and ak yeen inshallah bismillah alhamdulillah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki guru min haa sunnat nabawiya ni di ni di len ziar di ñaan yaa tok sax dunya wal akhirah di jegal bu baax baax ci yeexa dugg bi dañu nekkon ci yoon motax nekkon ci auto motax mu ñu wona def vacance ak di sant ak di gërem bu baax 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 suñu gane nga xamanteni ñu ci dara tay di len jarefal bu baax ci waxtaan am solo gi nga xamne taxawé nañ ko fi moy suñu mbokk suñu xarit suñu doom lay Seyda Mariama Mayga ak suñu mbokk suñu doom lay Seyda Zahra Fay machallah ñu ñuy bu baax di len ziar di len dal ak jamm ci guru di len bu baax ana umu khairi di len jarefal bu baax baax di wax yaana borom subhanahu wa ta'ala fay len waxtaan di len fi ñi tay amna solo lol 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 machallah muy tongo gi nga xamanteni ni ci way dencante mu doon lo xamanteni lu mëna ñak la wax deug yalla lu mëna ñak lo xamni ñaar ñoo xam dañoo dajé bëgg suxat li nga xamanteni moy mbeugël ay yërmale ci seen biir bëgg mu continuer bëgg ko saxal kon tongo ñoo arrangé wu leen kon li ñi wax nak bañu la mëna ñoo dëkk yéne ñu la ronté seen ay problème mënta ñak way ci problème amé lañ ko daal di safara waxtané ko daal di jéx ñi bari lool ñi waxtaan di déggo ci ñi di bañ di réro inshallah bu ko defé borom subhanahu wa ta'ala di lañu defal jamm di wax sonna rek ñu bokku digeñu bu baax baax yu mel non fa amé ñi wacc bañ di réy ñi wacc bu baax baax di tuddi jéggal lu bari bari ñaan suñu mbokk goor ñi di ñuy jéggal di ñu comprendre xamné ñun moom ñun ñepp ñoy am ñu digeñ ñu ko xamna ni képp ku ñu muñul yéré moñu rek do yag ñu waay di lañ ñaan yeen ñu muñul di ñu jéggal inshallah ya ibrahim santara mo gëna djibolé bu tele soxna barké digënté ci jamm dañé bu baax baax na cheikhna cheikh mahmoud ba ñu ko ñëw diba ziar ak cheikhna mohammed ya abissaf dañé bu baax baax cheikh
alew cheikh alew top ak alew bop ñu koy nuyu bu baax baax may jéggalu di nuyu bu baax baax soxna binte diallo soxna amine mbay ñu nuyu ñepp ziar ñepp sëriñ sey ñu nañ wa groupe bi yépp di ziar ñepp di jéggal waat bu baax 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 assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وفي منهاج السنة النبوية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يجي نيوم بولم مامرينك في جي كتابه بي ديجيتال نيو سرين سي ينين فاكتي بنتو بي ak soxna mi mbay ak ñari seyda yi nga xamanteni ñoo doon def waxtan bi moy seyda umul khayr ak seyda mariama mayza ak mbolé mi nga xamanteni dina ci contribution ak suñu ñaan mu nekkon nak waxtan wu am solo ci waxtan yi nga xamné mo ngi gën di jaglél neugou sey ni ko wara jeyante ni ko wara orienter ba neegi nekkal neegi jagg digeenti tebe nekkat digeenti yo xamne yu rafet tera tax lay doon yeen en sen tombu bu am solo moy tombu tongo bi nga xamne lele ñaari way dencente di koy tongo am ngeen ne l'islam dafa ñew di soñé bu fess lol ci lepp lo xamanteni day yewenal dundu ñaari way dencante yi mu nekk dundu go xamne dundu gu dal la go xamanteni dal guy wey la mu andi nak mu wajal lepp lo xamne day wattu kenn ku nek ci soxna yi wala borom keur gi ci taxawa bi nga xamne tam lañ taxawa mom lañ wara taxaw ci dundu gogou ngir dundu gogou gëna jagg gëna rafet gëna doppo jangale alquran ak sunna mo wajal len nak ay waccay yo xamne mom lañ wara yobulo waye reddel len ay yoon yo xamne dene mo len du wara japp dalal bañu mëna atteindre sen objectif bobu lepp lo xamne nak day deugural relation digënté ñaar way digënté yi l'islam ñew di ci soñé mu wutal ko nak ñu mën ko waxe won sank ay wasail ak ay turuq way ay jumtu way ak yoon yoon yoy nak am yo xamanteni ay wartef la am na yo xamanteni ay yellef la kene ko ci ñoom ñaar am nañ ko mu nekk nak ay waref ci war gor bi ku gor ki ak yellef yo xamanteni yu mu am ak waref yi jigen bi am ak yellefam kene ku nek na ci ñom ñaar su joxe li nga xamanteni mom la keneen ci mom keneen ci jox ko keneen ki tamit delloo kële damu moom ci ay warefam ci yellefam jàpp naa ne tongoo du ma wax ne du am réeróo du ma wax ne du am gaa dina néew lool te góor bi gën ci góor yi mooy ki nga xamante ne moom mooy ki gën ci ay soxnaam ni ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxe woon waaye tamit jigéen bi gën ci jigéen ñi mooy ki nga xam ne
soko xole bek soko digele mu def so fado watul la bopam watul la sa alal so giñe mu deugal sa ngiñ gogou waye dam mo taxaw don ko xamantene mo lay dimbali yar njabot gi jele dimbali ci lay motale ta genn walu diine islam nak dafa ñew di téré dogo ak wonante gannaaw ak bañante ndax lolu ngir la mo xamné day tékkalé julit ñi day tékkalé ay digënté day yaq ay pinj day yaq ay sey ndax ñëw na ci hadith muslim yeen bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu len di dogo bu len di nono bu len di iñaanante nek len ay jaamu yalla nek len ay mbokk niko seen borom digale mune mom sallallahu alayhi wa sallam du dagan julit bi di gaday mbokk julitam lu wessu ñetti fan suñu dajé kenn ku ne di dum moy kenen ka ko gën ci ñom nak may ko xamne moy ñeek nuyu kenen ka kon dogo dafa nek ngir mo xamne tariqul islam ya da ko tere rawati nak bo xamantene da fay dañ koy sarale mu jël ay fan yu bari wala ay wer yu bari wala at yu bari ndax su wessu ñetti fan rek ñu ngi ci danger bu mag bo xamantene mën na ñoo ñàkk a nangu seeni julli mën na ñoo nak ñàkk a ñangu seen jaamu yàlla loolu mooy dogoo waaye gàddaay dagan na nit ci gàddaay soxna su fekkente ne soxna si daa wone ay taxawaay waaye wala ay jëf yoo xamante ne fer ya gërëmu ko wala aada tamit gërëmu ko waaye loolu nag warta nekk loo xam ne dañ koy sarale bëri jur ab lor goo xamante ne mën na jógee ci ku góor ki jëm ci ku jigéen ki wala mu jóge ci ku jigéen ki dem ci ku góor ki ndax li yàlla subhanahu wa taala digle moom mooy ñaari way dencante yi ñu dundu gu rafet dundu gu jekk dundu gu baax te dogoo googu nga xamante ne léeg-léeg day am mën na leen yóbbee ñu weesu fan yi nga xamante ne moom la sare jafe waaye tamit mën na leen a yóbbee ba ku góor ki gàttan yu ci àq yoo xamante ne moo war ci moom wala ku jigéen ki gàttan yu ci àq yoo xamante ne waroon na ko te loolu day nekkaat tamit beneen crime boo xamante ne teguwaat na tamit ci tongoo bi nga xamante ne moom moo nekk seen diggante kon loolu lu ñu mot a bàyyi xel la lu ñu war a fexe bañ koo yar ndax suñ ko yaree ni ko soxna si waxee mën a andi noonoo mën a andi wali iyaazu billah mooy taxalikoo te loolu nekkul woon jubluwaay sëy kon li war
digënté ñaar yi nga xamantene way dëncante yi moy ñu yewenu wala képp ko xamné dégg na digënté bi amna ñagas ñagas mu dox ci doxine go xamné té doxine yewenu la yewena seen digënté ndax loolu yalla subhanahu wa ta'ala digé na ci tiyaba yore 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 waaw su ko defé kenn ku nek taxaw ci waref yi nga xamantene mo la war joxé ke ak yi nga xamantene mom la am bayyi li nga xamantene xulo bi ak dogo gi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mo tole ci shaytan ndax loolu ci pexem lay bok la bok ci tamit ay ndeg gi sa xam la bok fo xamne gis na fa jamm gis na fa salam limo xamantene mom la mom lay ngeejjo mom moy fexé ba xejamal fofu loolu nak ñaar way dantente yi ñokoy moy tediko loolu nak tekki wul ne loolu du mësa am ba moy mero du mësa am hakay mero mën na am waye nañ ko tek rek ci cadre sharia ñu ko tege ci cadre sharia kenn di jël ko ci akku kenn su ko defé jamm na ñoy kenn ku nekk dello kenen ay akam ñu toroxal sheytane yalla defal len tawfiq defal len tayfir ci sen mbir yalla yalla subhanahu wa ta'ala musa ci sheytane dara fetal digeunte yi katu war xol yi musul ni ci jikko yi taw yi ndax yoy ñuy indi mero be foñante ge ak dogo ge te lolu lele sheytane mo koy def ndax fan yi ñëk yi day neex lool yéri ñëk yi day neex lool a ci dem ba ci kanam rek kenn ku ne commencé andi tank yo xamné ak jëf yo xamné té kenn xamuko waye yépp dal suñ ko déllu waté dal ci cadre shariatul islamiyya fula fo bu gëté ci tank sériyé déllu wat la loolu yaakar na né kërib na jagaat digënté na jagaat ñu dund gu dal والله تعالى اعلم صلى الله وسلم على نبينا محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وفي منهاج السنه النبويه من دين دين زياف دي جيتا سي نوي نك سخنا نور خير ما شاء الله عندنا سخنا مريم مايا ني دي نيانال يالا التوفيق يالا يوفين خم خم تباركل كو a vraiment té lu ci am solo lol suñu dal gi ina fay ca ñu koy wax né ma sha Allah té lu fay la fay ñu limbe ci lay bir yi yalla ko yalla may réussite bu fay jotam mu tam tay na fuy dégg ak xol yi japp ak xiri jëfé vraiment bu ndëg yi dëg na lepp lepp ko faatu yalla amna solo orientation am solo lay xamné ko dégg rek di ci jëf ni ñaan tawfiq diko sakku ci yeen di dox ne jazak mu xeyr mu assalamu alaykum ah seen bokk ali bop de comme ni ci kenn la may lepp nga jël lepp rek amna lo xamantene waru fa yegg sun nit loolu motax may sey fam ñu jàng ko ñu xol li nga xamantene ñun loolu lañ ci mom ñu jël ko liñ ci mom ñu xamne mom ko ñu bayyi ko ndax loolu moy ci sax do suñu fitna loolu mu indi sax do suñu histoire te loolu naytu rafetul ci nek nek mom deug deug neex yalla ñu wara neexal la comme li may wax dafa wara neex ma sha Allah té fo gisé né dafa neex ci nek sen dagay dugg jamm té tay bu tékante yow dafa jotté sa borom kër né ni nga wara def ko yeen ñaan yeen yeen djibo lolou kay wax ko ma xam ci en condition koy xamé même bu fékante da won nit ki dafa comme limay wax dañ jotté bu xaar mu wacc yag na da ngay na jotté ngeen ci guddigu lolou jotté ngeen ci ngon xanaan ngeen ba yalla ko mu xey suba jël sagam dem xey bayil ba nga xamantene heure bi war na nek heure liggéeyu dal da jël sa téléphone même boko doon bitt bittul ba man ñett yoon bu xolé sa numéro nga xamné ki amna lu bëgg ni ku nekk wala am tay ngal ci la ndax né lañ magitum gor lu mu maggen magel amna ay ngal yu mu défé mais bo bitté liste ben yoon yow ko xoko dama ci tawala sama jabar li le numéro la yow bo oyé tay amana nga jaar fa amé ko buntu yoko bu la woy même bu fekké dang ko defon exprès ah sama loxo dé mo la ci numéro mu dem fa mais bu matay ñaar yoon ñett yoon tay xamné loxo di koy laal kay chaque jour mo amna lu mu bëgg mom bu toge xalaat dina xamne ci buntu bu waxe mom lay wër
mais bu boba jamm mën na fa jaar ñu yow budé yow ko goor ci nek ni la même chose même bu doon daga doon woté ba saxol woté sax ngeen amal dem doon la xalé ni def mom dina xamné yow fofu la wo xalé yi né yaay xalé yi sax la boba mu ngeen fa jaar ubi seen buntu bu fekkante da comme niko sayyida maryama maryam waxé lolu amna bayiga ba guddi su sedd nga defa sa lekk bu soreer bu baax nga tegal sa borom kër defal ko bu sedd mu naan nga paré nga ne ko man de wax deug yalla sama sang bi wala man de ah sama borom kër ah man de wax deug yalla njum te rek moma jakk dama matul ma lay ñaan nga jéggal ma dama matul rek li ma fa def xamna ni dama djum tok na xalaat xalaat xamna ni dama djum te man yo sama sang nga waruma am len te samay bayyi dom nga waruma na bañal len wala man da ko ligge ma def li li motax comme ni may wax riro amul ñak waxtanam mais nalen nan leer ni ñepp ño xamantene dañu nekk ci biir neegu sey te dañu communique te japp nañu peut-être mer mo koy fac wala xëccio mo koy fac seen sey du dem wala dañu ni nak seen bop fop mbir mi ñukay tek ci table ci diko waxtane ndax dama ne problème bu ñu amul solution amul ci aduna bobu yalla wacce bo problème bo gis aduna amna solution lu problème bi faar buñ ko waxtane solution ji dama ne gendarmerie bo fa demé bu ñëwé ci table jëñ ko tak dañ nga ba table la ñuy def seen digënté kenn la lu ko ba sax gendarmerie ci bopam kenn la lu ko ba sax table la ñuy tek ci digënté moy waxtaan moy bir mi lañ ko tek ci table mais bu dé seen kër la kay tek lañ ko ci table yi ndax bo dem gis rek jotaay bu amé rek fokk ñu am luñ tek ci digi moy lan ñoo lañuy tok waxtaané ko mais loolu fu mu am rek moy wone ko waxtaan warna mëna am comme waxtaan warna mëna am moy solution warna mëna genn ni bu ci xëccu amna nga nekk sa burum ka lu ko nak wër wala une semaine wala de plus yeneen yi tongo nan ngeen def ak seen jabot nekkul mbir mo xamantene da fay rafetal nit wala da fay taral nit nekk na mbir lo xamantene legi nit ñi def nañ ci yoy dépasser nañ ci monde yoy te ñun ci wajuri xamnu won lool xamnu ay mero tongo ndax sax ko ci biir neegu te da fay yaq lu bare bare bar ndax day gëna ray mbëggel tamane mbëgge dafa am nañ koy suuxate moy wax bu neex dal tay am sutura gëm sa bop comme limay wax nak senegal ñu bëgg dañu wax gëm sa bop mais xamni lañ mo fiyé mo gëm sa bop ak tamit am yar ci mo tax ñuy ñaax ñep lañ bokku yarando ci ñu jappoti ndax tay dañu gis ñu bari sen communication sen sen groupe ke sen goro sen ci ko mëna do fa lañ ñuy jaaré ñu yaq lu ne di yaq ndax té fa nga jëm nit wax bo xamne dafa ñëna ba lu fétal té loolu lu ko indi ñaka am yar mo tax ñaka ñu jangal la waxe loolu dafa am solo ci doomu adam té loolu da fay tax nga nekku dal ndax buñ la jangalé jéggalu ci ci sa ni biir sur bay da ngay tam fo mëna dem da ngay tam jéggalu bo nekku ci dëgg rek jéggalu mais reuy fofu nga koy jëlé moy même bo jotté sa mag bokko xandé bay bu né man lay xaar ma jox ko lako ne ko baama day dé bu dé keneen ak keneen non yow fekké tamalon nako dik bo boy waxante ak sa yaay ñu nek sa mag fa jëllu ko baat moy la é sama déggaat ko ci jikko nga jéggalu ki def sa morom da ngay dem ba yow da ngay olof ci lool mo tax ñu na jigen dafa wara olof mais lool olof moy tax nga mën ko def mais bo reyé do ko ma fekk yow da ngay rufa wax man jéggal ma do man do man do man def lool té lool ya koy tammi dik sa lay jogé mo tax lool dafa nek ay mbir yo xam dañ ci war ci baye xel ñu ñaax goor itam comme niko maryama waxé ñu ñuy jéggal a sa su ñu tamit dañoo matu ndax ñu ñu tejje lolu lolu suñu xali ma sha Allah mer ko ñu ko waxe waaw matu ñu jéggal ñu di ñu baye xel a sa fois di xamna aussi dañoo comme ñu ko waxe dañoo tumran ci dañoo baye ndey baye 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 tam yépp ñu nekkal la donc du bañel wala du dara mais des fois ñu te des fois day am te mën ta ñaax ndax tamit nit matu yalla rek mom moy ci mat ñi ñaan bëpp kooku bi nga xamantene nek na yalla yalla defar digënté ndax moom rek moom tamit moko mëna defar ñi ñaan tamit position bu nit ci nekk rek na jappal kenen ci ñaan ndax loolu moy tax lepp luy dox dox wa ñi ñaan ñepp jamm di jéggelu nak bu baaxa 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 baax ci dëggé duggi ak yépp ma sha Allah di jéggelu bu baaxa baax di ñaanal ñepp jamm du wax da nga xawa sokki rek loolu mo tax baat bi xawa di tuuti mais ñu ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala di ñi ñaan ñepp ci ziar ñepp ñaanal ñepp salaw assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميع الناس دفنا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته نحن في جدة جد سنوي ما شاء الله في مكي في تدي ما شاء الله إن كنت الشيء أما فالور في تعمل لك الشيخ مع البوت محمود من فيك في بنت بي أكو الشيخ حلف محمود بخ ما شاء الله أكو أبا إسحاق
أما صلى الله عليه وسلم سيدها أم بيه ما شاء الله ما شاء الله سيدها بنت جعل نمنا لنا إحني ونمنا كثير ترجل ما شاء الله يعني سيد فاتمة جوف ما شاء الله مدام لهم وفاتمة أم بيه كذلك سيدة مريم جيه ما شاء الله أمين بتاب كونتانت الغوص ما شاء الله لن يعبد سبحانه وتعالى حك لكي من فضلتك تخم خم مبوكي جرين وكوحي هدخل نفس الميزان وحسنات دخ ما شاء الله من فات الله بتاك لحظي فاخد خطي جمال لي جاب ba fatiou lu bay na xamanteni mom nga wara def ma sha Allah kon da ci bax def fa ñu tok fatou lante ko ci nek gene wat le nek sa bop defé ko ci ya fon dal rek jëm ko ba ñu xol ni ñi defare tobay wis jek ci kul kri ndax da ci bax lo ma sha Allah ñi ñaan ñi di jaajeufal nit di gëna jaajeufal suñu mag ياي كما يا أمي زهرة في مدام في ما شاء الله أنت كذا لهم دينك كنت أنت لولين أبو سبحان وتعالى باخ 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 أي أم نصر كم لكم أوكي وخيرك ما شاء الله